jërë ngeen jëf juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel am nañu soxla su toll ne Innama Diol les économies recours yaak réclamation yaa ngay jale ca tabali sise candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba yónnee na ab recours ca conseil constitutionnel ngir di dingat candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye Thierno Alassane Sall moom it yóbbu na ab recours démb ci talaata ji ca conseil constitutionnel ngir da ca ñaawlo candidature bu Karim Wade bi nee na Karim warul woon a bokk ci candidat yi ñu validé ndax dafa yore ñaari nationalité te loolee constitution bu Sénégal da koy bañ Sud Quotidien nañu recours yaa ngay jale ca conseil constitutionnel Vox Populi dañuy wax ne Thierno Alassane Sall def na la ma waxoon yóbbul na waa conseil constitutionnel ab recours boobu la mu leen ci wax moo di candidature bu Karim Wade bi c'est irrecevable ndax matalul condition yu constitution bi teg mu di constitution bi ñu mooloon 22 janvier 2001 Thierno Alassane Sall ne Karim Wade électeur la ci réewum France ba léegi Thierno dem cee bay joxe sax numéro électeur national bu Karim Wade bi ci fichier électoral bu France Thierno Alassane Sall ne ba ci bésub fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier 2024 mu di 16 janvier 2024 Karim Wade ma nga woon ci liste électorale yu France yi mu di loolu dafay firndeel ne doomi Laye Wade ji mi ngi ba léegi ak nationalité français nday mbi ligi di Karim Wade Vox Populi nee nañu xamle na ne joxe na këyit wi firndeel ne delloo na ab nationalité am Les Échos nañu dolli na ci ne moom Karim Wade mësuta woote ci élection yu am ca France bés bi la jour nañu recours yaa ngay taw ca conseil constitutionnel mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi li Karim Wade tontu kii di Thierno Alassane Sall recours yaak réclamation yu bari ca conseil constitutionnel enquête dina kay li muy laaj mooy ndax danañu mujj fenn L'Observateur mel ne ku naan ko gëwuma ko ay recours 100 fois mooy li mu ci gis ñu gisaat ci xët mu njëkk yéenekaay bi xibaar bu ñuy xamal ne ñi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu rëkkale leen ca parrainage yi am na lu mat ñeen fukk ak juróom ci ñoom yu bind ab lettre président Macky Sall le mandat nañu la ñu bind ca seen lettre ba mooy di sàkku ci président Macky Sall ñu arrêté processus électoral bi ndax nee nañu dafa bari ay rëq-rëq yu ci am tribune nañu du loolu rek tey du ñoom rek ne candidat yi ñuy rëkkale ak i candidat yi ñuy validé am na ñenn ci ñoom ñu booloo di sàkku ci njiitu réew Macky Sall ñu defaat parrainage yi le témoin ñu nañu bu weesoo li ñu ne nañu arrêté processus électoral bi ñoom candidat yi ñuy rëkkale seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu décalé woote présidentielle 2024 yi Les Échos nañu gaañi bataaxal bu woyof la ñu bind président Macky Sall di sàkku ci moom mu fexe ba ñi ñu seppi ci élection présidentielle yi ndax waxi parrainage ñu delloowaat leen seen àq ak seen yelleef mi ngi ñuy waxit moom yéenekaay bi ne am na ay candidat yu ñu rëkkale ak i nit yu fare ci nguur gi fi nekk yu tàmbalee jibal xalaatum ñu reporter élection présidentielle yi ndax nee nañu suñu réew di Sénégal jekkagul ngir organiser élection fii ak weeru février 2024 journal L'Info bind na ñi ñu rëkkale ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall teg ko pression ngir bëgg ñu defaat parrainage yi parrainage yooyu bu doon ci football la Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne max bi jeexagul gaa ñi ñoo nga ca prolongation yi Bougane Mimi ak compagnie delloo nañu yëfi Macky Sall moom Macky Sall le public yéenekaay mi ngi ñuy wax ne ngir bëgg a sauver candidat bi di Amadou Ba moo waral mu bëgg a jaare ci conseil constitutionnel ngir liquider Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ngi ñuy wax it moom le public yéenekaay li nekk ci recours bi waa Benno Bokk Yaakaar yóbbu démb ca conseil constitutionnel waxi quitus fiscal moom la ñu bëgg a tegal Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne kii di Bassirou Diomaye Faye ñu tegal ko waxi parti Pastef ki mu bokkoon te ñu tas ko nañu tase yi ci xët mu njëkk Source A ñaar fukki candidat ak benn yi jàllagum seeni mandataire yéenekaay bi nee nañu convoqué nañu leen tey ci yor ca conseil constitutionnel leen juge di doyee ba tax ñu woolu leen moo di képp koo xam ne sab candidat dafa bokk ci ñuy recours ñu wax la ko ba noppi wax la ñuy toppee sab candidat Source A nañu fore nañu ci yow bay ne kii di Amadou Ba ñi muy visé ci recours am ba Mame Boye Diao la Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne loolee bu dee dëgg la Source A ne nañu xàmmee si wu ko ak Amadou Ba mu jël aw sémiñ di gor ab yeelam ndax bu deuxième tour amee ci élection yi Amadou Ba war caa bokk ñi mu doon fexel ba tax mu leen doon recours ca conseil constitutionnel bu boobaa kenn ci ñoom du ko ci jàppale ki ñu jàpp téye ko ci kaso bi bu yàgg ba léegi di Oustaz Assane Seck génnagul kaso léegi li tax mi ngi ci libération yëral xët mu njëkk yéenekaay bi liberté provisoire bi mu doon sàkku libération nee nañu dañ ko bañal chroniqueur bii di Pape Sané moom it libération mi ngi ñuy wax ne bu deful ndànk dana dem kaso ndax procureur bi xëpp na suuf ci contrôle judiciaire gi mu nekk procureur bi def na appel bay sàkku ci ñu mandat dépp ko moom Pape Sané suba ci alxames yi yéenekaay bi nee nañu ca la ñuy xam li ci chambre d'accusation di dogal